asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di la wax rek bi day gën nga si chaîne bi ngay doog a toog suñu vidéo abonnel da nga bës cloche notification bi ndax ngay man di recevoir suñ ay yeneen astuces yu ñuy dugal si chaîne bi ba tey dañu ñëw andiwaat la 2 astuces rek si WhatsApp ba ay nouvelle fonctionnalité nouvelle mise à jour xamante ne à chaque fois WhatsApp daanaka bu defee mise à jour rek dina ay fonction yoo xamante ne si ne daf si dellu fonction yooyu nag lay ñëw découvrir ko ñu ànd ak yéen wan la yooyu yan fonction am na yoo xamante ne sax yàgg na mi si bëri dawnu ko doon utiliser te parfois tamit day baax ay fonctionnalité bu dolli ko day xool yan fonctionnalité moo dolli si ay nouvelle mise à jour bii nag pour loolu dañuy ñëw dem suñu WhatsApp ñu wan la par exemple bu ñu duggee suñu WhatsApp nii yaa ngi sa WhatsApp léegi boo nekkee sa WhatsApp nii souvent ñu si ëpp si discussion yi lay nekk nii am di envoyé message ak yi léegi nag bu fekkante ne yaa ngi si discussion yi nii léegi bu nit dugalatee statut WhatsApp par exemple kii nii bu dugalee statut WhatsApp boo xoolee profil bi nii day am benn kii bar bu bula bu xamante ne benn cercle day def benn cercle mu wër ko noonu loolu may wanal ne kii dugal na statut yow nag lii day yombal ñu bëri xamante ne si ne daan seetaan ba mu dañ doon nekk seen discussion ba mu yàgg gis na fi am na ko dugal statut ñëw fii cliquer fii mais comme que yaa ngi ni say discussion léegi jëratul ngay ñëw fii da ngay xool rek ki dugal statut nga bëgg a seetaan statut nga ñëw cliquer si boo si cliquer automatiquement da ngay mën a seetaan statut ba mu jeex nga daal di génnaat la neexee tamit nga dem si keneen encore nga dugg nga seetaan statut voilà yaakaar naa lii moo nekk suñu première astuce suñu deuxième astuce bi mën naa ne bu yàgg la sax pour loolu dañuy ñëw dem réglage ñu wan la loolu moo nekk nan ba ñëwee suñu réglage da ngay ñëw compte même bi dee WhatsApp tamit noonu la nga ñëw confidentialité la neexee te mënoonoo génnaat ni ñëw fii astuce baa ngi ni notification la ni ñëw léegi notification bu ñëwee notification fan la ni ñëw notification de l'application bañ a son vibration léegi ñu cliquer foofu bu ñu cliquer foofu fii lañ lay indi nag fii si kaw pour lan la boo defee mu wala 3 yii nii yaay choisir bu la neexee mën nga ko andi si bi xamante ne si ne bu message ñëwee du def benn notification noonu rek lay wàcce affiché noonu bu la neexee mën nga ko andi nii bu si digg bi bannière par défaut daanaka fii la koy bàyyi bannière xamante ne si bu notification bu wàccee comme lu bële li ni ngay gis noonu lay affiché si sa téléphone bi bu la neexee te mën ngaa ñëw fi alerte xamante ne si automatiquement bu la envoyé benn message rek lay def benn alerte nii si digg bi rek bu la neexee mais par défaut mën nga ko bàyyi si bannière bi yow nag yaa choisir rek bu la si neex nga bàyyi ko si mais ñun par défaut si bii la si koy bàyyi quoi léegi fii si suuf moo son ak vibrer lii bu la neex mën ngaa désactiver mais bu la neexee mën ngaa activer benn bi bu la neexee mën nga activer ndoo deux yëpp comme par défaut nii mu ko def rek nga daal di activer ndoo deux yëpp xam si ne parfois boo tegoon sa téléphone si kaw table wala dara bu message ñëwee da ngay gis mu vibre benn vibre bu fort nga dégg ko xam na am na message bu doon da nga koy yor tamit mën nga dégg benn son muy son bi mu andi la waxal na jot nga benn notification muy message voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leeram waaye leen tey abonné tey aimé vidéo yi baax a baax di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah